$50,000. Ba alaw na pour jox la. Ba yow. Dedet, legui man dama jël suma salary bi. Dama ko fay fof ki solicité fay xaliss bi. Mu nga wara jox. Ya $2,000 ñaan nga wara fay. Legui $1,000 la wara fay. Dir, ha nga jëm nga $1,000. Comme all together $2,000 ñaan.